لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنا بو نيو لن نيو اندك لن يانا جام نيوغي ديلو سوار رك سي جوتايو دارا لغي بي نين غيس نينا مانام موي فيمي توك ني رك تي كيرغي مانام تي سال بي في كو nga xamni jam yalla yi fi lañ may fekk lolu inshallah ngay waxtan ak ñom ci buntu bi manam pour gënal leen ci jafé jafé yi ñu nekk ni ci jafé jafé yi ñu nekk ni nga xamni li mom mo gëna graw corona bi ñi milliards yi ñi def ci corona bi ci li lañ ko warona def ndax gisuma fenn ci téré bi fo xamni yalla wax na ni fièvre bi ku ci dé safara nga jëm ci li yalla dafa wax ni ku ci dé safara nga jëm manam képp ko fétér lu ci bokalé ba dé yalla néna da ngay dem safara kon dafa melni état bi bu fekkone tay ji nekkon nañu ay nit ñoo xamni xamoon nañu deug deug xam lu waral yalla amal ñu ba tax mu indi ñu fi ci aduna milliards yi ñi def ci corona bi yépp ci li lañ ko waral def serigne sepp li lañ waral liggéey manam muslim yi dal li lañ waral liggéey waye li nak muslim musrik duko liggéey musrik duko liggéey nit ku reer du liggéey li yéfar bi yoonu nekk ci nafex daf naan kenn ku ne nañ la baye ak li nga gëm rambaaj aussi nonou seyat na ins nonou awliya shaytan nonou kon liguey dara kenal yalla liguey la bo xamni liguey dara kenal yalla liguey la bo xamni buñ ko xamone deug deug xam ni ñi sonné ci fever bi di dem di jëlé ji ay ndox kenn xamul ci aduna bi pour né dañuy ar nit ñi ci li lañ leen waron ar parce que li mo tax nit ñi duñu mëna nek julit doomu adamay ci li lañ leen warona ar gis nga li ngay gis ni moy fi may tok mi rek gisoko ni wa lolou inshallah fim nek ni li tay ji juromi fan la xawma affaire yu mel nonou wala mu non inshallah ci salle bi fimay tok ni rek wa lolou inshallah liguey mom du taxaw wa geun ngeen ma deg mais man duma taxaw man sama dundu moy li lolou moy li nga xani mo ci nek xolal ma li jamm yalla bi xolal li ñaata at lako tak ci li moy li nga xamni yalla neena kep ku fetter lu ci bokale ba de neena da ngay dem safara waye amul fenn fo xamni fatiya ba nasi yalla neena fever bi bo ci deye safara nga jëm lolou amul han ni ñu sonale doomu adam yi ci walu fever be daw len sañ seeni bakke nak raxasu len nak duggu fi gene fi mais li mo gëna graw corona fuf li mo gëna graw corona témer jinu yeen bu fekkone xamoon nañu suñu bop la wax de bu fekkone xamoon nañu suñu bop deugental dama lay wax ni xara bi fi la nek rew mi kenn mënu ko defar ca fekk arrêté wuñu ni ni koy liggey dañ leen wara ray lolou yalla wax de njabar kat yi yalla na dañ leen wara fat bañu jex tak parce que li ci lañuy tassé yi ci lañuy dakk nit ci entreprise yi moy tax nit ñi mënu ñoo am jamm li mo jaxassé kër yi li mo jaxassé marché yi li mo jaxassé entreprise yi li mo tax rew mi mën ta bax manam rew mi mënul bax ca fekk li mu ngi fi lolou moy li nga xamni mo ci nek rew mi mënul bax ca fekk li mu ngi fi lolou moy li nga xamni mo ci nek kon nak ñun mom daara kenal yalla amul taxaw li nak bokkal yalla la ak jinné mais nekul bokkal yalla sax ak ndomb yi ak affaire yu mel parce que yi objet la yo xamni alimentation moy lan alimentation moy jinné mo koy doxal lolou moy lolou lañ wara xam manam li lo ci gis jinné mo koy doxal wa lolou moy li nga xamni mo ci nek man gisuma ben aya bo xamni yalla wax na ci bir téré bi ci né fever bi ku ci dé safara nga jëm man gisuma ko ba tax ñu diko ragal ak fenn fu lañu fay daw duggu sonal nit ñe sonal doomu adam ya nga ni torox tum ranké ya nga dégg kay mo jëmbatal lako sa yaram mu ar la kay mo lool gis nga lool yépp ay mbir la yo xamni li moy problème bi jafé jafé yi li la fi la yalla waxé ni bo ci dé safara nga jëm lool moy li nga xamni mo ci nek état bi bu fekkone tay ji tay ñom xamoon nañu deug deug xam kon dañuy taxaw ci li agression yi ngay gis ni yépp nit ñi di ray jigen rek len sol ci ay sako affaire yu mel non mais lool affaire yi la rek affaire yi la rek amul lenen ha affaire bi la rek amul benen affaire bu ci nek lolou moy li nga xamni mo ci nek amul benn fever faté ya ba nasé fuma gis ni yalla né bo ci dé safara nga jëm man gisumako man mo la ñu jëg gisumako waye li yalla né na ku ci dé manam safara ngay dem ca bo duggé doto genn kon buñu xamone deug deug xam kon fi lañu wara ñëkke fi la tol bala nga ci ji dang koy ruuj ba mu set manam fi lañu wara ñëkke fi li dañ ko wara outal budget spécial taxawé ko waye nak malheureusement comme nit ñi duñ ay julit manam ay julikat lañu manam ñun ñi koy liggéey ñun mom fété wuñ ñu fenn quoi wa dañu yaakaar na sa ñun wërbi wa lool moy li nga xamni mo ci nek ba tax na kon bon alhamdoulillah rabbil alamin
ah dama doon delo rek gis nga li yépp suñu digal gaay la jógee waaw loolu inshallah pour warant la leen lii ñuy daw di xaru yépp am na lu ko gën a garaaw waaw lii ñuy daw di fàtti bakka nag raxasu leen nag piqiru ju leen nag ñàkk ju leen nag li moo gën a garaaw loolu téeméeri jëndal lii moo gën a garaaw corona lii moo gën a garaaw corona fuuf parce que ñi koy liggéey ñëpp fi mu nekk dañuy wax ne ay julit lañu ah loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk julit na takk li julit dina liggéey li te ñooñu lañ fi mu nekk moom lañ teg nitu yàlla yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk de façon ñun moom ñoo ngi ci loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw loolu la incha allah gis nga ko bu baax a baax bagage baa ngi nii ah gis nga ko ah ah li liggéey ñeenti fan la rek waaw 4 jours rek lii la ngay gis nii loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk dañ leen doon delloo si war rek pour wax leen ni bon ñun moom wax dëgg yàlla dañ ngeen ñëw dégg mais ñoo ngi ci liggéey bi daal taxawuñu waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gis nga ko bu baax fii may toog nii ci kër gi rek jaam yàlla di ma fekk nii la kilifa diine yépp ci leen waroon xëy di ci gont bii mbir mi du dara yu rafet du oto bu rafet du kër gu rafet yaa ngi dégg du bëri xaalis defar nit ñu nekk ay julit la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw loolu incha allah ñu ngi leen di dégg lu baax ànd ak leen ñaanal yàlla di leen wax ne daara kenal yàlla liggéeyam a ngi nii daal buñ ko xamoon dëgg-dëgg xam dañu koy taxe mais malheureusement mënuñ koo xam dëgg-dëgg xam parce que li ëpp ci nit luñ ay julit loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que doomu aadama yi fukk lañu ak ñaar kenn rek moo ci muslim muslim ñëpp ji seen i jullee leen jiital dafa am muslim muslimu musrik musrik nit ku réer yéefar dof nafeq rambaj seet na ins awliya cheytaan ak ñi gumba tëxlu waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ak ñu réer seen diine loolu moo tax lii mënu dox loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mais xam nga ni moo si état bi bu fekkoon ne ñoom tey xamoon nañu mbir mi fa mu yàqoo dëggantaan maanaam ñuy liggéey lii dañ leen war a ramas di leen rey waxuma ñu tëj leen kasa de mais ñu faat leen parce que loolu la yàlla wax ndax ñoom ñooy tas yi ñooy dàq nit ñi ci place yi ñooy yàq marché yi ñoom ñooy forcé jigéen ñi ñuy def leen neexul ñoo gisoo sacrifice yi am ni mais loolu yëpp ci yii la jaaraan alimentation bi lii la lii nag moom yàlla dafa wax ne képp ku ci fetër la boo dee safara nga jëm mais man gisuma fenn fu yàlla wax ci alquran ci ne maanaam Fatiha ba Nasi feebar bi boo ci dee safara nga jëm loolu man gisuma ko ba tax ñuy ragal ko ragal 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 feebar yi doon rey bu jëkk anañ xanaa yooyu feebar yëpp dañoo jël congé feebar yi fi nekkoon nit ñaa ngi doon dee avant corona bi doomu aadama ñu leen ñoom suul mais feebar yooyu fan lañ nekk yooyu feebar fan lañ nekk mbokk yi muslim yi laay waxal de kudul muslim nag man waxuma ak yow ñu ngi leen di jégalu ànd ak leen ñaanal yàlla bu baax kon salaamaaleykum wa rahmatulah.